وارد الوباء والبلايا كلها هلاوتي شربها واكلا واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا وجل خير من الجاني عسك وبها عن الابادي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Cheikh Fatma Mbacké mu Serigne Moustapha Bassirou. Bokki jullit yi bokki taalibe yi xam ngeen ne tawat jii di coronavirus bi mu duggee ci réew mi ca njalbeen rek la ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha am taxawaay bu rëy boo xam ne taxawaay la boo xam ne ñëpp ñi ngi koy rafetlu wala ñëpp war nañ ko rafetlu. muy da cee joxe ndigal wax ñu dellu ci sunu borom tuub joxe ay ñaan yoo xam ne mi ngi ko tibbe ci xasaayitu Cheikhul Xadim yi waaye wax itam ne nañu tënku ci li docteur yi digle ci anamuk aaru waaye yamu ci dafa jël alam ju bari def ci ngir dimbalee ko réew mi nga xam ne du yem ci taalibe yi du yem ci jullit ñi waaye waa réew mi yépp la mu joxe ci ñoom la jëm te yemu ci muy jël alalam di ko def itam ci daara ji di leen ko dimbalee ci jamono ju xat ak ju metti ji ñu nekk ak jëf yu mel noonu yoo xam ne xëy na sax xamuñ ko kon taxawaayam bu rafet boobu moo tax itam kuréel yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci yoon wi yoonu Cheikhul Khadim wi rawatina fii ci Touba di kuréel yoo xam ne ndigalul sëriñ bi rek la ñuy déglu liggéeyal sëriñ bi rek ci la ñu nekk kenn ku ne am waar woo cay bay lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma nekk ci jumaay Touba ji ku ne gis na taxawaay yi ñu ci taxaw Touba ca kanam rabita bi jiite bi taxaw daara yi imaam yi ak yeneen kuréel ñoom ñëpp taxawaayu sëriñ bi tax ñoom it ñu jóg taxaw ngir nekk ci wetam di ko jàppale ci lii muy liggéey ngir xeex coronavirus bi ak xeex crise bi ci anamug nag def campagne de sensibilisation fàttalante ak suñ bokki taalibe yi ndigalu sëriñ bi fàttali leen ndigalul sëriñ bi jëm ci dellu ci yàlla jëm ci tuub waaye jëm ci dimbalante te yàlla tax ndax jamonoy solidarité lañ nekk ndax su metti amee rek jullit ñi taalibe yi dañoo war a dimbalante te yàlla tax te sëriñ bi loolu la digle waaye itam nag fàttalante ndigalul sëriñ bi li jëm ci ñu topp li ñu docteur yi wax ci anamuk moytu ndax jàpp nañ ne kat moytu aaru ku ko def fexe ba yow doo virus bi du la wàll waaye fexe ba doo wàll virus bi itam fexe ba virus bi du law jaar ci yow loolu ku ko def jàpp nañ ne yaa ngi liggéeyal sëriñ Touba liggéey bu rëy rawatina nag ku ko def ci dëkkam bii di Touba def campagne de sensibilisation ñu koy dawal ci rajo yi di ko dawal ci télé yi ci réseaux sociaux yi ngir rek fàttalante ak bokki taalibe ak bokki jullit yi ñu xam taxawaay bi ñu war a am te lépp ñu war ko sukkandiku ci tënku ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ci njàlbeen ga rek la joxe woon ndigal yooyu ñun ñëpp ñu maase ci tënku ci ndigalul sëriñ bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah. وارد الوباء والبلايا كلها هلاوتي شربها واكلا واجعل حليفنا حليفا امنا وكن بيديك في اقدامنا وجل خير من الجاني عسك وبها عن الافات.